Wa assalamu alaykum wa rahmatullah. Sama mbok journaliste yi ma ngi len di nuyu di len ziar di rafetlu sen teway fi ci sama keur di contane nak ci ñew bi ñen ñew fi jël ma en tant que journaliste waye nak li tax teway bi yep yit manam dama di responsable bok au niveau de département de Pikine wara indi ay leral ci li nga xamanteni xewna fi di jël samay parole nak diko waxtane kilifa rewmi muy le président de tous les sénégalais président Macky Sall diko xamal rek waxtan wi liko waral ma di len xamal ne nak waxtan bi waxtanu jamm la waye nak dafa tollu fo xamanteni su ndox touro an baq mo ci dess té day tollu fo xamanteni nak bo bokké ci njabotu président parfois nga gis ay fay yo xamanteni mi ngi xew fi ci département de Pikine di xew ci sa commune muy ginaaw ray nord day bax na nga indi ci ay leral rawatina nak local yi ñu joggé té am ci ay problème yu reuy ay pertes yu bari ñaarël bi ci top ñu joggé ci législative yi lu toll né département de Pikine ñu ñak ko té warul won am kon da fay bax ma bok ci biir parti bi indi ci ay leral indi ci sama metit ak sama nakar xol ndax président ku ne xam na ni liggéey na réew mi liggéey na aussi lu ko wara may législative liggéey na lu ko wara may localité yi kon su fekke ne ay erreur dafa am ay fay am dañu ko wara waxtane wa may wax nak li nga xamanteni mom moma nakari ndax ñun dañu fi nek dès la première heure and ak le président depuis dekol ngor parce que nak kuy fatte demb sa demb dafa baxul mais biñu ande ak président nak doon ay ndaw demb ba tay ñun la jeunesse ñun ñi nga xamantene ba mu metté ba tay ak ba muy neex ba tay ñi nga ande ak président waye ñun dañoo déssé gis suñu bop ci biir département bi dañoo déssé gis suñu bop ci biir parti bi amuñu ci considération té considération bobu nak lañu la bëgg mom la ñeneen bëgg ñu bare ngi tok tay di méré président té boy sét méré wuñu président dara ludul ay responsable am yi nga xamanteni tay ño and ak mom te jappale wuñ ko ci lu bari kon nak da fay tollu fo xamanteni dañ ci indi ay leral waxtane ko parce que nak en tant que membre fondateur en tant que membre fondatrice fi ci département de Pikine yag fi man mënuma concevoir lepp lo xamanteni dañ koy def ci biir département bi dima ci sagane dima ci ñaka jox sama cër te lepp lo xamanteni dafa wara mëna xew fi ci département bi wara xew ci sama commune dama ci bëgg considération parce que li tax may expliquer wu moy que ni man président moma ñor président la gëm président la gis vision ci biir sénégal ak limu liggéey ci sénégal ak bima and ak mom ba tay deugal bi mu deugal liggéey lu ñëpp tek seen bëtt motax ma japp président suma tukki won sax damay bayyi sama tukki yépp bu local joté bu élection joté ma délu suwat ñew wayé duñu ma bolé ci dara duma gis sama bop ci dara té loolu nak man lané dama koy déplorer parce que nak kuma xam xamma ci bu yag ba tay depuis 2008 ci côté président té loolu nak du nekk lu may léral mom président Macky Sall en personne xamna Ngone Diop wayé défé nané xamna tam la jeunesse président ñu ngi koy sante ñi ngi koy gëreum day dañ nan ko nak de gessul nga xolaat sa jeunesse gessul nga xolaat ñun te lepp lepp lo xamanteni yang koy def ci biir Pikine war nga ci xolaat ndax impliquer nañ ci say ndaw bu baaxa baax ci biir commune mais nak ci biir département yi parce que nak man mi di wax tay so gisee may wax dafa am lu bari bari lo xamanteni d'accorduñ te it nak dañoo fatte dolel ñi nga xamanteni ñoo fi nekkon depuis dekkal ngor da baxna ay allié baxna and tay ak ñi nga xamanteni tay ñom ñoy transhumant yi baxna waye tamit war nga gesu tamit ñi nga xamanteni ñom ñoo fi nekkon demb ak bëkk demb jox leen ay poste de responsabilité ñun dafa am ñu boot ci suñu ginnaw tay li ma def ni dama naron convoquer samay femme convoquer samay jeune tok def sama conférence de presse mais nak mako sentiré waté ni ma tok nak bëgg wax li nga xamanteni man moma metti
mo metti ay jeune yu bari yo xamanteni xeyna mënu ñu exprimer wu may wax ne li nak dama koy waxal sama bop way diko waxal toute la jeunesse parce que dafa toll fo xamanteni nak war nañu am considération ci parti bi war nañu am cieur président war nañu sétat dimbali wat ñu la jeunesse ñi ngi koy sante nak mom président diko gëreem diko ñaanal yalla waye nak waxuñu ko ne deful waye dañ koy ñaan mu doli surtout nak ci côté ndaw yi dañ koy ñaan aussi mu doli ci ñi nga xamanteni tamit ñoy ay responsable parce que président da leena fal jox leen ay poste de responsabilité waye ubbi luñu seen jeune ni ben buntu ubbi luñu fami ben buntu dañu tej seeni buntu te xare wuñ leen fofu président bam leen di jox daf leen jox pour ñepp daf leen jox pour ñi nga xamanteni tay ño nek ci parti bi tay am ci ay problème wala am ci ay nakara wala am ci ay metti xol ñu déglu leen attentivement fu président mën ta jot ñom ñu jotal leen fa mais man ñi nga xamanteni tay président jox na leen fi ay poste yu baax ay poste ministériel tay xoluñu ben xobé xoluñu ay ndaw président xoluñu kenn kon nak li may wax damay wax président de la république li man la engagé ma diko wax niko en tant que jeune bu nek ci biir commune bi bokku ci biir commune bi tay ñuy def lu doyna ay élection génné la ci bolé wuñ la ci tay sa lepp nga def ko ci parti bi sa lepp nga def ko ci président Macky Sall ah metti na waye nak man kuma xam xamni président la bëgg bolé wuñ ma ci ben réunion bolé wuñ ma ci ben programme bolé wuñ ma ci dara ba paré ay responsable yo xamanteni dañu nekk ci biir commune di xex di xlo rawatina nak sama commune président defal leen lu nekk ñu ni dañu ant ak coalition coalition yi di xexanti ci seen biir ñom ci seen biir man lool lay déplorer té makoy déplorer ci commune yu bari diko déplorer nak fi nga xamanteni fi la bok muy département de Pikine parce que département de Pikine bi nak dañ fe manquer considération qu'on se dise la vérité gisunu ci sunu bop ci dara bolé wuñu ci dara surtout nak man wa bolé wuñu ci dara té ku ne xamné nak bamay liggéey liggéeyal na président Macky Sall lepp fuma fo wara taxaw lepp luñ ma mësa wo taxaw na ci jël na sama doole sama choono lepp ñu def ko ci président mais nak parfois dañuy laaj sunu wall ak sunu cieur di wax nak président kani nombal tank yi nga xamanteni tamit mi ngi koy def ñi ngi koy ñaan tamit na ci gëna renforcer jeunesse bi nañu ci gëna jox sunu cieur nañu ci gëna boole waaw benen bi ci top tamit moy kani ah wa troisième mandat mom d'accord nañu ci man de d'accord na ci ndax président ku ne xamna ni liggey na fi lu ko wara may tay benen mandat te man gisuma ne sax troisième la dama gis ne président bi moy deuxième mandat ñu ko koy ñaan nak buñ ko yuxu buñ ko xoxotal wala buñ ko def dara ba tax mu bëgga rasu wala mu bëgga dem wala dara ñun ñu koy bëgg ba tay aduna ñu koy bëgg parce que mom moko fi liggey ku gis réalisation président ku gis vision président ku gis chantier yi xamne président liggéey na lu ko wara mayat mandat kon nak ñun ñing koy ñaan man bok ngone djob mang koy ñaan tay président Macky Sall mu tok liggéey doxalat réew mi ndax réew mi da ci bok di doomi réew mi te biñ ko fi tégué defu fi dara way ñing koy waxit na delu ci wat nak xolaat partem bi na delu ci wat xolaat ñimu jital na delu ci wat xolaat ñimu tek ci poste yi lolu nak ya des manquements parce que dafa tek ay poste yo xamanteni tay ñooñu xamuñu sax ay ndawam xoluñu sax ay ndawam duñu wuyu téléphone duñu faalé nit ñi duñu topato nit ñi duñu def dara té xaaruñu ko won ci ñoom kon nak liñuy wax président Macky Sall man président lay adresser samay power diko ko wax ñun mom lañu bëgg man président la gëm té bari na ci ñiko gëm ci ñun waye ñu bari li leen metti moy ba tax ñu tok di déglu président moy kani manque considération fi ci département bi mo len dal ken impliqué wu len ci dara ken bolé wu len ci dara ken bolé wu len ci lenn lo xamanteni ñing koy doxal ñun bu élection joté sax dañ dul gis ah moy yi nga xamanteni waccé nañ ko pour campagne sax dañ ko dul gis fu len neex lañ koy duggal lu len neex lañ ci def té benn nit lañ koy jox muy def la ka ca neex ak nim ko neexé kon nak président dañ lay ñaan ni ñunit dañoo bot suñu njabot bot sunu ginnaw ñu and ak ñun di ñu jappalé ngir lan ngir bëgg giñ la bëgg ngir fonk giñ la fonk ngir bëgg la jappalé nga gëna continuer nga gëna avancer ci say chantier ak sa liggéey bi nga yor ci
def ci piki ci aduna bi wërngël kep kon nak ñi ngi lay ñaan nga boole ci li ngay def nga fataliku ñu té bañu faté ñun sa njabot ñun la jeunesse ñi ngi la koy ñaan bu baax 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 président am nañ nak luñu metti mais dinañ tok ñu xamné ñun parti bi mom moñu ñor parti bi luñu gëm parti bi mom lañuy moy suñu titre té ci parti bi lañu tambalé suñu lepp kon nak président dañ lay ñaan de grâce nga bayiñu xel té bayiñu xel bu baaxa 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 baax parce que nak li day indi frustration tayit nak ba lañu jog ti def naka sudu non dinañ la wax suñu frustration suñu metit ak suñu nak ak suñu manque de considération ci biir département de Pikine bi